assalamu alaykum mbokk yi tayla adarba fukki fan ak juróom ci wéeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñaar ci gàddaa yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñett ci wéeru awril ci atum ñaari junni ak nitt ak benn fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàttee lim bu rafet la manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àllarba bi li ñu ciy gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere rek wataliku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo fukki fan ak juróom ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanug bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal juddaam wa min sayi al asxaam xadiisu bis bi yonent bi salallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ko sopp tissooli la te bañ ëbbali bu fekkee tissooli nga na nga sant yàlla bu ko defee dana yey bépp julit bu ko dégg mu ndokkeel la ëbbali nag mi ngi bàyyikoo ci saytaane kon nañu ko delloo lu ñu man boo waxee xaadari ëbbali saytaane moo reetaan xaddis bi Bukhari moo ko nettali waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal ñaar fukki saa tisbar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre junne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre junne yokkal benn simili jant bi na la fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak juróom benn yu toftal ñaar fukki saa diso fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom waxtu dog wi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.